bu ngeen gisee ma def photo Cheikh Oumar Diagne ci diggante président Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye am na lu tax du hasard ndax man professeur damay échanger ak moom ñuy weccante léeg-léeg ci wàllum xam-xam léeg-léeg damay soxla expertise am ci yenn éléments yi ba dernier élément bi nga xam ne maa ngi moom seq nañ ko ci ay waxtaan mooy l'appellation esclave bi nga xam ne dañ koo jël teg ko ci suñuy ndoddu maam rawatina fi ñu leen doon denc biir l'île de Gorée ñu tuddee ko la maison des esclaves ma ne ko nag ban d'accorduma sunu maam yi ñu tudde leen ay esclaves ndax jàpp naa ne du ñu ay esclaves ndax nit koo xam ne da nga ñëw fekk mu am liberté di dund noblesse am culture am diineem yor njabootam nekk ci société bu structurée nga ñëw noot ko jaay ko doole boo pare yow nga décider ne moom jaam la ma ne man d'accorduma sunu maam yi ce sont des victimes de la colonisation wala mbokk ñu ne des déportés ndax ki nga xam ne dafa juddu ci loolu xamul liberté maanaam ñu jàpp ay waajuram noot leen moom mu judd ci loolu musul xam luy liberté ba ci subconscient am dafay jàpp ne moom esclave la bokkul ak ki nga xam ne dafa juddu libre xam luy liberté nga noot ko c'est pas pareil te man ma xam ne sunu maam yi dañoo nekkoon ci seen liberté ñu xëy bés jàpp leen noot leen ce sont des victimes et pas des esclaves moo taxoon ma ne appellation esclave boobu ma ne professeur il faut que ñu xoolaat ko ba ci Gorée ñu naan la maison des esclaves loolu foog ñu xoolaat ko ma def benn parallélisme ak les juifs ma ne juifs yi bañ leen jàppee pourtant Hitler daf leen jàpp dugal leen ci ay train comme ay bàyyi ma di leen yóbbu ci ay camps de concentration xañ leen seen liberté chosifier leen maanaam nangulu leen sax ne ñoom ay nit lañu gëm ne rabu àll yi sax ñoo leen gën et pourtant bu ñuy wax ci juifs yi doo dégg mukk ñu naan des esclaves wala des descendants d'esclaves dañ naan des déportés bu dee nit ku weex la ñu ne déporté waaye bu dee nit ku ñuul la rek ñu ne esclave comme français bi nga xam ne dem na di immigré ñu ne expatrié waaye bu dee nit ku ñuul la ñu ne immigré ma ne termes yi expression yi dafa jot ñun africains yi ñu xalaataat ci loolu laa doon échanger ak professeur kon ngeen xam ne man professeur nit la boo xam ne jox naa ko cër am naa considération ci moom même récemment ba ka ñenn ñi attaqué génn naa défendre ko parce que dama jàppoon ne li lal attaque yooyu nekk loolu lu objectif affaire partisan la woon rek waaye bi yoon professeur dafa créer benn précédent bu dangereux ndax dégg naa patriote yu bari yu wax di naqarlu décision bi président jël mais patriote yooyu dama leen di ñaan ñu tey am tuuti recul analyser lu tax ma ne professeur dafa créer benn précédent bu dangereux ndax ki nga diggante bi nga xam ne mooy diggante président Ousmane Sonko ak diggante son excellence le président Bassirou Diomaye Faye diggante la bu sensible boo xam ne dañ ko war a protéger avec la dernière énergie te professeur foofu la franchir benn ligne rouge mu nekk précédent bu dangereux ndax kii nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne ba muy porter combat bi excéguloon au pouvoir nekkoon député à l'Assemblée nationale dans l'hémicycle mu porter ce combat là sénégalais yu gëm seen bopp ñëpp approuvé am ñu yaakaar ne mbirum populisme la woon rek Ousmane Sonko li muy wax ni gëmu ko ba yàlla dénk ko nguur bi mu ñëw dëggal lim leen doon wax
ne li nga xam ne moom la tubaab yi def Caaroy nga xam ne dëkk buñ ko defoon dëkk bu am fulla ak fayda doo ko bàyyi mu jàll président Ousmane Sonko ne loolu dañ koy saytu ñiñ fa faat seen bakkan ak seen famille dañ leen di rendre seen dignité rendre leen seen honneur rendre leen seen intégrité Macron jóg ànd ak équipe am bëgg a minimiser les faits président Ousmane Sonko dal ci kawam mu dellu gannaaw président Ousmane Sonko mëne combat boobu yàlla may ko ci ndam Cheikh Oumar Diagne inconsciemment du ma sax wax ne da koo def vraiment pour yàq mais inconsciemment ne Ousmane Sonko loolu nga doon def yëpp maanaam xamoo woon yow lan ngay def maanaam remettre en question discernement ak intelligence du président Ousmane Sonko ne da ngaa porter benn combat bu inutile à mon sens ndax ñi ngay défendre jaruñoo défendre léegi mettez-vous à la place du président Ousmane Sonko donc loolu dina metti le président Ousmane Sonko waaye nag dafa am benn élément le président Bassirou Diomaye Faye moo porté entièrement la nomination du professeur Cheikh Oumar Diagne ndax moom moo ko nommé donc il a la responsabilité de cette nomination là léegi mettez-vous à sa place est-ce que mon président day bàyyi Cheikh Oumar Diagne continuer sachant que Cheikh Oumar Diagne vient de piétiner vient d'insulter l'intelligence du président Ousmane Sonko du ma ne Cheikh Oumar Diagne intention boobu la amoon mais la réalité factuellement loolu la def même bu fekkee ne amul intention bi mais le mal est déjà fait il n'a pas laissé le choix à son excellence Bassirou Diomaye Faye Cheikh Oumar Diagne n'a pas laissé le choix à Bassirou Diomaye Faye moo tax président aussi am l'intelligence xam ne Cheikh Oumar Diagne dañ ko war a jëli fi mu ne il doit être sanctionné ma ciy remercier son excellence le président de la République di wax les patriotes il faut que ngeen am recul par rapport ak événement yi bañ a topp trop seen émotion ndax gënu leen maa bëgg Cheikh Oumar Diagne mais il a franchi une ligne rouge léegi nag man damay ñaan Cheikh Oumar Diagne mu rester digne mu garder intégrité bu ko dara jaral muy dem ci ay plateau télévision di wëlbati li nga xam ne moom la gëmoon démb di remettre en question li nga xam ne moom la doon défendre démb bu ko dara jaral la vie continue jàmm bi tant que yaa ngi dund da ngay def ay erreurs am na ay erreurs yu ñu mën a baal am na ay erreurs yu ñu mënul baale mais bu la dalee da ngay am hauteur am grandeur assumer ko accepter ko kon man loolu laay ñaan Cheikh Oumar Diagne mais président li mu def loolu rek la waroon def amul woon sax choix bi loolu rek la waroon def ndax Ousmane Sonko mënul gas ngay suul boo ko defee da ngay mettre mal à l'aise le président de la République kon di ñaan patriote rek ñu delloo seen xel xam ne ñi ñu yor duñu ay cuune te xam nañ baax lu ñuy def wasalaam